yéen a ngi déglu Baol Média FM waaw léegi mën ngeen ñoo déglu nu mu leen neexee ak ci seeni téléphone portable waaw su fekkee ne télécharge ngeen application bii di Tunnel Radio wala boog ngeen télécharge Sénégal Radio ngir yeneen leeral mën ngeen ñëwoo ci 33 979 38 46 33 979 38 46 wala boog ngeen woo ñu ci 30 103 78 94 mbokk yi Baol Média FM du tàyyi mukk ngir dab seen bànneex. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum xarit yi salaamaaleykum ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Baol Média ku nekk fa nga nekk ma fekk la fa ne la jàbbalu xone la asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu ñi nga xamante ni ñooy téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan télévision bi di Baol Média di nuyu directeur bi sëñ Modou Diop Thiat di nuyu ñëpp daal képp koo xamante ni yaa ngi seetaan image bi rek maa ngi lay nuyu di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp d'accord ma ñëw sa laaj bi dégg la fan yi tuuma yi dafa bari mais xam naa gars yi ñu ko defoon genre poisson d'avril mais xam nga rek léeg-léeg dañuy def ay poisson d'avril yoo xamante ne dafay ëpp parce que dañ ne woon ne Cheikh Sow neex Sow dañ koy jàpp ci wàllum drogue ba arrêté ne ko mu ngi ñaareem ñu defoon ko benn poisson d'avril nag ni ba ko nit ñi déggee nag ñu si bari xamuñu ne poisson d'avril la ci biir loolu nag wax ji daal di law ba ñu bari mag ñeeg ñooñu xamuñu lan mooy poisson d'avril après ñu daal koy dégg yaakaar ne dëgg la coup de téléphone yi ku nekk di ma woo ba am na ñoo xamante dañu yaakaar ne dëgg la nit ñi nag di ko waxtaanee si jotaay yu bari waaw loolu nag moom dem ba law daal ñu bari yaakaar ne dëgg la waaw wolof Njaay nag dafa ne xam naa nag dafa am ñeneen ay noon yu dax si biir nag daan ko yokk ko ba mu gën a law waaw wolof Njaay nag dafa wax ne maanaam weddi tuuma du ragal setal sa der la mu bëggoon wax ne nag Cheikh Sow neex Sow seen xarit seen soppe ma bëgg leen di nuyu compagnie ñi nga xamante ni xamuñu lan mooy poisson d'avril dëggoon ne Cheikh Sow neex Sow dafay jaay drogue ba jàpp ne ko mu ngi ñu arrêté ma bëgg leen xamante ne loolu noonu ay faux la ay waxi kasaw la ay waxi naxasal xandal la daal du loo xamante lu am la waaw di jégalu bu baax a baax. waaw rumeur bi ma ko déggee xam naa ne nekkul parce que nit ki boo nekkee ci lu leer nekk ci lu set boo ko déggee du la def dara mais xam naa ne ñi nga xamante ni ñoo samay xarit doon samay soppe doon samay am di jàmm ñoo nga xamante ne xamuñu si lu mel noonu lu bari ñoo def leen di metti def leen di naqari parce que am na ñoo xam dañ may woo ba pare ma ne loolu amul dañ si teg saaga ay ñii ñoo nangamtaan mu wóor leen ne ñoo metti na leen même ay kilifa sax yoo xamante ne ñoo ngi nekk si dëkk bi dañ may woo di ma laaj ñu waa suñu Cheikh li ñu dëgg moom ni mu demee ma ne li ngeen dëgg dara amu ci ay wax yi noonu la rek ay wax yu ñu jëloon ci jamono poisson d'avril rek ba mu law rek gars yi def ko comme dëgg waaye loolu damay xamal ne auditeurs yi nga xam wala téléspectateurs yi nga xamal ñu ngi seetaan Baol Média di seetaan si internet ba moo leen a xamal ne loolu noonu ay wax la yoo xamante ne tegul fenn ay waxit noonu la noonu yi da nga ñëw si dugg yàq ko lawal ko ba mu agsi fii mu agsi nii waaw en tout cas daal di jégalu sama xarit yi bu baax a baax dina xam ne loolu nga xamante ni ñu ngi koy dégg ci jamono ji instant bi ñu toll nii di ko dégg muy rumeur ñu koy waxtaanee fu bari amul Cheikh Sow neex Sow mu ngi place am ku ko soxla boo ñëwee di nga ko fekk mu ngi ci lam nekkoon ci njaayum sow jaayuma drogue jaayuma sinébar jaayuma yamba jaayuma lenn loo xamante ni dañ koy tere waaw pour sax man mën naa la ne xaw ma nu mel cigarette nag waxi noppi yamba moom kenn waxaale wu ko kon nag lépp loo xamante ne lu waral lu xeetoog lu bon moom wax dëgg yàlla xaw ma ci dara daal waaw. waaw poisson d'avril moom ndegam mënut a ñàkk chaque année bu nekk poisson d'avril am dama bëgg nit ñi xam ne poisson d'avril chaque le premier avril bu commencé rek poisson d'avril dafay commencé ma bëgg xamal nit ñi nag lépp luñ dëgg le premier avril rek lépp luñ dëgg ci loo xamante lu leen jaaxal la nañ jàppee ne poisson d'avril la même su dee dëgg it nañ jàpp ne poisson d'avril la bëgg naa tamit nit ku nekk bu fekkente ne am na luñ la tuumaal bëgg naa balaa nit di ko taxaw di ko wax fenn na fekk ba mu leer ki ngay tuumaal nga door taxaw feneen wax ko wala lépp looy wax nit na fekk nga teg sa bët door ko wax parce que nit ki lépp loo tegul sa bët wax ko rek doo boobu bu boobaa yaa ngi jëf-jëfi naafiq te jëfi naafiq ku nekk xam na la say fekk kon nag bëgg naa képp koo xamante ni am na looy wax rek ak lu mujj doon balaa nga koo wax na nga fexe ba am ci lu leer nañ door koo wax parce que ñu woola ñu naan la lii yaa ko waxoon wala lii yaa ko defoon mun naa ñàkk
te doomi aadama tamit da nga war a maandu quoi maandu baax na trop ci doomi aadama ak lu mu mën di doon rek nga maandu même wax boo ko déggee wax ji leeru la jërul nga koy waxaat feneen wala nag nga xaar ba am lu la leer daal nga door ko wax parce que wax joo xamante ni leeru la daal moom nit da ko war di moytu bu baax a baax a baax a baax. kon daal ñu naan suñu jàmm borom waaw siiw di jàmmi borom woykat bi woy na ko waaye tamit damay wax naan ne siiw yoonu noonu la parce que boo siiwee rek yu bëree bëri ci la lay commencé arrivé en tout cas daal maa ngi lancé appel bi xamal ne samay xarit ak samay am di jàmm rumeur yi ngeen xamante ne dégg ngeen ko ci fan yi moo xam ci mbedd yi la moo xam ci rajo yi ci astafurlah moo xam ci mbedd mi la moo xam ci sareet yi moo xam ci oto yi moo xam ci tata yi moo xam muy place publique yi fépp fu nit ñi daje ngeen dégg rumeur mel noonu man wax dëgg yàlla man Cheikh Sow Neex Sow seen xarit seen am di jàmm loolu noonu dara amu ci ay rumeur la ay wax la loo xamante ne ay wax yi yu dem si ngelaw li rek la amul jaay ma drogue jaay ma yamba jaay ma leen maa ngi sam place ñu bari nag ñu ngi may woo di ma laaj Cheikh ndax loolu dëgg la am di dëgg mais yàlla xam na ne nag du dëgg mais nag alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax parce que loolu noonu dégg naa benn woykat di wax naan waxi noonu promotion la parce que dëgg la promotion la parce que am na ñu bëri ñëw nañ nemmeeku si ba seet si ma sama kër wala sama place di laaj ndax loolu dëgg la te xamuma leen woon dañ ma daan gis dong kon nag wax dëgg yàlla loolu noonu promotion la comme ni ko woykat bi waxee waaw loolu daal laa amoon ci lu may leeral ci wax ji nga xamante ni moom moo fi jot a jaar. waaw jërëjëf di leen sant bu baax a baax yéen waa Baol Média di ñaan yàlla rek site bi nga xamante ni mooy Baol Média yàlla dem ba def ko ab télévision bu mag a mag mu bokk ci télévision yi gën a rëy ci àdduna bi waxuma Sénégal rek mais ci àdduna bi yëpp mu doon télévision bi gën a rëy di sant ñëpp di sant ki nga xamante ni mooy directeur bi di Mamadou di sama xarit Modou Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax Modou Diop Thiat maa ngi jégalu waaw Modou Diop Thiat maa ngi koy sant bu baax a baax ak ki nga xamante ni moo def déplacement ñëw fii talal ñu micro yéen ñëpp daal bayuma kenn soxna Awa tamit bu Baol Média maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm di sant ñëpp daal di sant ñi nga xamante ne samay xarit lañ samay soppe lañ samay am di jàmm lañ ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan télévision bi nga xamante ni mooy Baol Média en tout cas daal yéen ñëpp ku nekk sant naa leen gërëm naa leen di leen ñaanal Kazu Rajab bu jàmm jërë ngeen jëf merci. yéen a ngi déglu Baol Média FM waaw léegi mën ngeen ñoo déglu nu mu leen neexee ak ci seeni téléphone portable waaw su fekkee ne télécharge ngeen application bii di Tunnel Radio wala boog ngeen télécharge Sénégal Radio ngir yeneen leeral mën ngeen ñëwoo ci 33 979 38 46 33 979 38 46 wala boog ngeen woo ñu ci 30 103 78 94 mbokk yi Baol Média FM du tàyyi mukk ngir dab seen bànneex